وجب حمد خالق الرحمن على عباده مدى الأزمان. صل على بدر الجلال دنيا القلوب وعلى ذوي المقامات العلى وإذني وعزمي خطاب خير البشر وسقيا الزمر. waaw mu mel ni sëñ Xaadim bu ñu xoolee ndekki yi day mel ni ren xaw naa am changement ndax bu ñu xoolee daaw day mel ni ay ginaar ngeen defaroon ak yooyu ren ji ñu gis ni yokk ngeen ko bu baax a baax def ci ay xar yokkute googu noonu ban xalaat nga ci am ak ban yëg-yëg. waaw soxna Maguette li nga wax dëgg la daaw de ay ginaar lañ defoon mais ren nag commission bi nga xam ne ñoo wàllum yooyu bi ñu waxtaanee dañ ne yaakaar nañ ne xar yi ñooy gën a mucc xayib daal léegi nag ñu changé moom def ay xar waaye ginnaaw bi ñu ko defee tamit wax dëgg yàlla ñun de jàpp nañ ñun waa commission bi de jàpp nañ ne wax dëgg yàlla liñ ci bëggoon am nañ ko ci xamu nag ñeneen ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel mbir mi xamuñ ba xam moom ndax ñun niñ ko gisee noonu lañ ko gisee déet waaye ñun wax dëgg jàpp nañ ne moom réussir ci ñun suñu biir daal jàpp nañ ne réussir nañ ko daal. waaw mu mel ni kuy liggéey dara moom ay yokkute nga ci bëgg mu mel ni comme année yi fi jot a jaar ak tey jii fi mu toll nii am ngeen yéene mu tollaat foo xam ne moo gën a kawe fuuf fii mu nekk nii. yooyu yan jéego ngeen ci dox pour bu yeneen màggal yi nga xam ne mi ngi ñëwaat mu gën a kawe. waaw ñu ngi sant yàlla rek wax dëgg yàlla màggal gi moom ku fi daan ñëw ay temps ñëwaat fi ren da nga xam ne am na soppiku wax dëgg yàlla ñun loolu la ñuy ñaan rek wax dëgg yàlla ñun moom ay ndaw la ñoo xam ne dañoo bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa ci daara Sëriñ Abiibu ji wax dëgg yàlla daanaka nag comme li nga wax rek ñun moom comme nañ tàmbale woon ak ren fi ñu toll wax dëgg yàlla am na yéene passé ko lool wax dëgg yàlla loolu nag ñu ngi ciy dox jëm ndax fondation bii ngeen gis loolu moo ko waral waaw ñun moom ñu dañuy ñaan rek ñaan lañu am rek ak tamit ak bëgg ak tamit jéem a def positif pour àgg fa waaye wax dëgg yàlla moom fépp fu mbooloo di àgg rek war bëgg nañ fa àgg. waaw mu mel ni bu ñu waxee daara ji instant bii nii wax fondation bi nag première màggal mi ngi koy doog a fekk fii nii ci daara ji lan ngay soññu membre yi nga xamante si ni ñoo mas a jaar ci daara ji te nekk fi te tàbbiwuñ ci liggéeyu fondation bi ak lan ngay soññu ñi nga xam ne ñoo nekk ci fondation bi pour yéene yi nga xam ne am nañ ko ci daara ji yëpp mu kawe suñ jot incha allah suñ borom mottali ko lan ngay soññu membre yi. waaw soxna Maguette comme ni nga ko waxee rek comme ñi ngi soññu rek ñëpp ñi nga xamante ni biñ ko tàmbalee ba woote bi egsi ci ñoom joxe nañ seen engagement ne nañ ciy bokk képp koo xam ne bokk nga ba jënd carte membre tamit lépp loo xam mbooloo waxtaan ko ba tënk ko ne ñi nga xamante ni mbooloo mi waa fondation bi ci la ñuy dox rek ñëpp dañ ci war a ànd waaw bu ko defee tamit comme ni nga ko waxee rek di woo képp koo xamante ni jaar nga ci daara ji wala sa waajur jaar ci wala sa mbokk jaar ci wala tamit nga am yéene sax liggéeyal alxuraan ñu la ci woo ñëw jàpp ci liggéey bi ndax wax dëgg yàlla lépp rek dañ ko bëgg a def rek ngi liggéeyal Sëriñ Tuubaa te ba noppi di ko liggéeyal ci alxuraan yaakaar naa moom liggéey Sëriñ Tuubaa moom yaakaar naa bépp baax na waaye du ko def ci alxuraan tamit yaakaar naa benn gën ko ci benn gën ko ci waaw kon jërëjëf sëñ Xaadim ñoo ngi wàcc suñu kàddu ba beneen yoon incha allah jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf. wajaba hamdu xaaliqi rahmaani